fas yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad ci tool Xaadim Rasul. aw gaaya ngi fi sunu suuf nu noo ngi nii ne ci sa suuf nu bokk nag ne fi sa suuf ku ne ca kaw kawe nga ko kawe nga yow ña féete kaw mboolem ña féete ñépp kaw xamal ni yaa ca féete kaw ku musa rëy suuxal nga ko roofa la roofa roofa roof ci nun mbég yu teenu xiif nun deenu may jàmm ko wuuf foo ràcce suux jañax nu ko roofa la roofa roofa roof ci nun mbég yu teenu xiif nun deenu may jàmm ka wuuf foo ràcce sif jañax nu ko boo jamatee may nu ndawal te may ndawal ku lay dawal bu kenn ñàkkateg ndawal ku ne ci yow dimbali ko ku nekk barke na ko dal xolam ba sedd xel ma dal mu ne fi as mbarab su dal xelam ñu gëm ko sopp ko mu di la sant ka bégee ñu di ko sant ka bégee nga fal ko fee ñu ko tigi muy bég te dootu falli ko mu di la sant ka bégee ñu di ko sant ka bégee nga fal ko fee ñu ko tigi muy bég te dootu folli ko yaa nu fegal lu dul njariñ ba noppi jébbal nu njariñ yow rekk am ci nun njariñ lu nuy ragal dindi nga ko yaa nu faral géppug tawat yaa nu fegal géppug tawat ku la amuk tawat te lu mu am ñu nangu ko seral nga xol dalal nga xel dolli nga nu baax ak alal loo digle yàlla na nu gënal am bu ñàkk dul tege loo bëgg nag nu di ko def nanga nu may nu di ko def te loo bañit bu nu ko def musal nu yow ci jege ko lu dul sa mbég bu nu ko mon bu nu ko def sàmm nu nun jëmee li mbig faw ci nun saxal nu ci yëkkatiku lu dul sa mbég bu nu ko man bu nu ko def sàmm nu nun jëmee li mbig faw ci nun saxal nu ci yëkkatiku def ma ku saf ku la safoo te def ma faw koo safoo ku sax ci yow di la safoo jubu la nang nga jubu ko yow Bamba am nga loo joxe te soxla woo lu dul joxe yaa gën a baaxit kuy joxe saa yoxe yaa ngi feesalal saa xol bi duy ko ba mu fees ci yow te duy kër gi mu fees cig jur ba kër gi fees a fees dell ak alal juy feg mbugal àddina jox ma aw yiwam wépp fegal ma aw ayam wépp te may ma fu ma jëm di mucc faw waka musal nun may nu ngën ji àdduna te jox nu ngën ji aljana nan gën ku nekk àddina te gën ko àjjana wuyul nanga nu may nu sutu fan képp ku nekk nag te gën fee baaxi jëf faw te gën fee sàmm gën fee sell xol nanga nu may nu sutu fan képp ku nekk nag te gën fee baaxi jëf faw te gën fee sàmm gën fee sell xol kon ñaan rek la ñu mën a def ñaan ko ci am te du jeexal waaw alhamdulilah noo koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu nu ñoo ñee jëkkoon a ànd ak moom nu tàbbi ca ñoom ànd ak ñoom jëm fu ñu jëm mu jëme nu fu fam lañ jëmee loolu rek laa ñu jërëjëf